وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي خلق الخلق. الحمد لله الذي يحيي الموتى وهو على كل شيء قدير. ginnaaw bi ñu tijjee suñuy kàddu ci turu borom bu màgg bu sell bi subhaanahu wa taala, ñu ngi ñaan moom yàlla mu jubal mboolem suñuy kàddu di julli tey sëlmal ci suñu sanga seydina muhammad ibnu abdullah ki yàlla dogal muy seydina limaamu almahdiyul muntazar alayhi salaatu wasalaam. di julli tey sëlmal ci moom di ñaan yàlla yokk akram moom, yokk martabaam, yokk ay xéewalam ak ay teraangam, defal ko mboolem njabootam nga wuy seen borom te seydina isa ruhullahi ibnu maryam ma ñu waxoon ne muy wuutu maadi yu nekk sa bopp ba, defal ki tamit mboolem ñoñam ya ay sahabaam mboole seen. di nuyu tey ziyaar sunub xalifa seydina baay abdullahi, di ñaan yàlla mu yàggal ko fi lool, may ko mu dunda bu dunde ate seydina nuux alayhi salaatu wasalaam bu dundoon, boole ka ko wér doolu ko kàttan bu mu yenoo yen bu diis bi mu ko yen. di leen nuyu di leen ziyaara naa insha allahu rabbi ñu bëgg seq ak yéen waxtaan wa nga xam ne daanaka lépp ci ay analyse comme d'habitude rek lay tënku. dafa am lu ñu seetlu muy ne Sénégal ñun à chaque fois dañuy jaxase diine ak leneen yooyu nag bëri na, waaye tey bi ma ci soxal muy chaque jour benn terme bu ñuy utiliser muy olof njaay neene. le Seydi Mouhamadou Mansour yàlla na yàlla yàggal ko fi te defal ko ndam daan wax muy nañu jéem a xool bokk kan mooy olof njaay. ñu ngi dégg olof njaay rek waaye ñun xamuñu kan mooy olof njaay, ba pare itamit xamuñu moom ay waxam ci lan la basé wu. ndax àddina ba mu daj ñii ñoo fi wax, kenn du remettre en question seeni wax, muy yàlla ak yonent bi ak képp ki nga xamante ni yaa ngi toftale say wax si ñaar ñooñu, kenn du remettre en question say wax. waaye nag képp ku génn ñaar yooñu lépp loo fi wax rek c'est discutable, war nañ ko remettre en question. tey nag wax ji ma soxal muy wax ji ñuy wax naan ku la digle càngaay day fekk nga set. maanaam képp ko nga xamante ni yaa ngi digal nit ki lu baax da nga ko war a jiite yow ba pare, wala képp lu nga xamante ni yaa ngi koy jox conseil ba nga koy jox da nga ko war a pratiquer ba pare. may wax nag ni wax jooju du wax ju wér dans la mesure où nit ki dina nekk ci ay situation ya nga xam ne du bëgg keneen rejoindre ko ci, moo waral nga ko ciy gis moom ba pare yow meneen mi moo la koy tere. kooku nag doo nekk da nga koy def ba pare soog ma ko digal moom est-ce que mën na ko def. ma jël exemple bu terre à terre pour ñu comprendre ma. tey jii bu ngeen seetloo képp ka nga xam te yaa ngi jëfandikoo lu ñu naan cigarette di pon, boo seetloo du bëgg képp kuy xaritam wala dendandoom wala doomam wala genre di jëfandikoo même substance boobu noonu, déedéet. à chaque fois da nga nekkaan da nga koy dégg mu naan man de lii bu dem ba doon tey du ma si dugg. moo tax bu gisee keneen ku koy def da koy tere. léegi nag yow ndax da nga naan moom da koy def rek kon il est mal placé pour tere ko. non dama naan sax il est mieux placé que quiconque pour wax ndax lii war nañ ko def wala waruñ ko, parce que moom moo ci sóobu moo xam yenn conséquences ñoo ci nekk. kon li ma bëgg wax mooy nit ki bu fekkee dafa taxaw di la wax, bul référé wu ci moom nit ki taxaw di wax noonu, déedéet. na nga prêter attention ci moom li muy wax. li may wax ni nag dama bëgg ñu yóbbu ko ci diine, ndax tey bëri na tey ña nga xamante ne ni nee nañ diw lu leen waar parce que diw moom kat moom jubul ba pare, wala diw mi dafa dëng moo tax du ma def li may wax, wala diw mi li muy digle moom sa boppam du ko def kon man du ma ko def. non loolu ci diine du àttekaay bu wér. diine peu importe la personne qui parle, li moom si boppam soxaluñu, mais li muy wax moo ñu soxal. bi maanaa tey ku bokkul ak ñun diine sax
nekk chrétien wala juif bu ñëwoon di ñu andil ay wax il n'est pas dit que automatiquement dañu koy rejeter déedéet dañu koy déglu xool li muy wax ndax wér na wala wérul maanaam tey chrétien bi bu taxawoon naan ñun xul huwallahu ahad allahu samad lam yalid walam yulad moom il n'est pas dit que ne chrétien la rek li muy wax wérul non non li muy wax si la ñuy basé wu pour xam ndax wax ji wér na wala wérul li may wax pour ngeen comprendre damay demaat ci wax ji oustaz Sakhir wax mu ne bul di xool ci man mi ka wax ndax dama jubul ba di wax li am solo mooy ñu xool maanaam wax ji ndax wax ji buñ ko delloo ci alxuraan wala sunna dina wér wala du wér man mii fi toog bu ma toogoon nan leen njaaloo baaxul ba pare ma ëlbatu ko te ko def ça ne change en rien que ne njaaloo baaxul man nag bu fekkee dama koy def il n'est pas dit que ne kii dootuma ko déglu déedéet la muy wax déglu ko bu fekkee lu baax la nga jël bu fekkee lu bon la nga bàyyal ko fa moom moomu di ko digle ba pare du ko def am na ay mbugal yu rëy yu koy xaar ndax yàlla teel nañoo artu ci alxuraan nañu ndax di ngeen di digal nit ñi lu baax ba pare yéen fàtte seen bopp te doo leen ko def defe naa bëri na ay axadis su wàcc si ki nga xamante ne ni dafay digle lu baax ba pare moom du ko def kon moom ça lui concerne moom mi nga xamante ni mooy def jëf jooju mais yow focalise-toi si moom li muy wax looloo ci am solo maanaam li muy wax ndax wér na wala wérul mais moom mi koy def ndax mu ngi koy def wala defu ko loolu engagé wu la te tey nag ñun dañuy attardé wu lu bëri ci loolu tey jii am na ñu bëri dañ naan maa Ibra du ma ko déglu lan moo tax du ma ko déglu ñu ne du doomi sëriñ wala du sëtu Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam te pourtant nekk doomam wala nekk deretam changé wul en rien li muy wax mu crédible te pourtant nag am na ka nga xamante ni sëtam la ak xan la muy wax amul benn crédibilité ndax tegu ko fenn waxi boppam la kon li ma bëgg wax mooy mbir mi nga xamante ni ñu ngi koy dégg li ciy am solo du ñu xool ci koy wax waaye li muy wax la ñuy xool ak ku mënti doon nag nañu xool li muy wax ndax liñ koy waxee ci amul kenn ka nga xamante ni askanel nañ la ne la yow kese yaa war a wax dëgg keneen ku ko wax rek du dëgg déedéet loolu moom ci islam amu fi te tey nag yooyu moo ñu tardel ba ci sax yónnee ko Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam daf ci am bëri na nga xamante ne ni li tax gëmuñu ko mooy seeni sëriñ taxawuñu wax leen ko te may attiré wax attention nit ñi si ne nag kilifay diine yi nekk fii ci réew mi yàlla may na leen loolu kenn werantew ko mais nag ñu ngi juum si le fait que ñuy yaakaar ne ñooñu dañu peeg mbooleem xam-xam yi déedéet amul bi yàlla bindee maam aadama ba jamono ji amul benn nit bu mës a taxaw peeg mbooleem xam-xam yi déedéet Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam mi gën ñëpp yàlla xamul ko lépp déedéet bés bi àddina di tukki kooku ndax yàlla xamal na ko nit déedéet yàlla neen xamaluma ko kenn kon yow bu fekkee yaa ngi toog di yaakaar ne sa sëriñ xam na lépp ba Seydina Limaamu bu nekkee Rasulullah xam na ko wala xamu ko moom daf si xam dara déedéet il n'est pas dit que ne ñoom am nañu grade yooyu déedéet yàlla du lu muy dogal rek da koy yëgal sëriñ si kon képp ku toog di xaar sëriñ bi naan moom la wala du moom yaa ngi tardel sa bopp déedéet yonent am na ay misaal am na ay nattukaay yu ñu koy nattee ñëwal nga gëstu sel ko sa bopp pour rek ma attiré attention nit ñi que ne véracité wax wala crédibilité wax du si ki nga xamante moo koy wax lañ koy nattee waaye si li muy wax la ñu koy nattee kon message bi loolu la woon yàlla nañ yàlla defal dégg ak topp waahir daxwaana an alhamdulillahi rabbil alamin